بلدار 100% بيم دلني بلدار زوايا أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم وصلاته وسلام على من قال من أراد الله به خيرا يفقهه في الدين وعلى آله وصحبه سيد السادات الفقهاء وخطة الأتقياء ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki internetu Al Amine TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara di leen baalu àq te di leen baal ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne ni moo am njëggal yal nañ ko yàlla boole defal di jiital ci nuyoo bi nag comme ni ñu koy defee kilifay diine yi nga xam ne ni tabaarakallahu ñoo ngànk réew mi waaye jiital si waa kër Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu si xalif suñu xalifa Serigne Babacar Sy Mansour ñaanal ko yàlla yal na yàlla dëgëral ko yàlla jàppale ko ba liggéeyu maamam bi nga xam ne nii fa tabaarakallaahu mu ngi ko fuuti mu mun koo yeggal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye itam noonu la ñuy doxee ba ca mbokkam ba di Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ñaanal ko yàlla moom it yal na yàlla yàggal ko fi yàlla may ko wér ak gudd fan waaye nuyu itam xalif ba nga xam ne ni moo féete ca Medina Baye ziyaar leen bu baax a baax waaye doxantuwaat ba fii si Dakaaru ziyaar ñi nga xam ne nii ñooy waa kër sunu maam Cheikh Omar Foutiyou Tall ñaanal leen yàlla bu baax a baax yal na yàlla yàggal leen fi waaye nuyu itam fi nga xam ne nii mooy waa kër maam Baye Laye ziyaar leen bu baax a baax duñu fàtte mukk waa Ceneba Seck waa Njaasaan waaye itam duñu fàtte waa Medina Gunaas waaye ba tey waa Guet Ardo kenn du leen fàtte ci loolu nag la ñuy ziyaare mbooleem këru diine yoo xamante ne rek ñu ngi ci biir Sénégal di leen ndokkeel ci weer wi nga xam ne nii tabaarakallah weer wu tedd wi nga xam ne ci lanu ne weer wi nga xam ne nii budul woon ak borom weer wi fa tabarakallahu ñun duñu ko tal muy weeru kan weeru sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne nii fa tabarakallahu ci weer wi ci la ganee àdduna di weer woo xamante ne weer wu tedd la ndeysaan borom xam-xam yi dañuy werante ñii ne weeru koor moom moo gën weeru juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ne déedéet ñii wax ni guddik juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddik laylatul xadri moo ko gën ñu ne déedéet ñi ne déedéet daal di koy layal ne guddi gi nga xam ne ni mooy guddi laylatul xadri nga xam ne dogal yépp xayrun min alfi sahri la borom bi subhanahu wa wax ci alquran lan moo tax guddu nabi yi du ko gën ñooñu ne leen kay ndax budul woon ak juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon shahru ramadan du ñëw waaye budul woon ak juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon laylatul xadri du am kon ñu ngi leen ci ziyaara bu baax a baax di leen ndokkeel ndax weer la boo xamante ne nii weeru ngëneel la weer la boo xamante ne nii weeru baalante ak weer la boo xamante ne nag comme ni ko maam Cheikh Seydi Hadji Malick waxee ne keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganee see àdduna gaynde ku ne xam na ni fa tabarakallahu rab àll yëpp ñemewuñ ko waaye keroog ku taseeg moom foon na la tatagal la ku ne xam na ni muus nu mu mel ak jinax waaye jour boobu dañoo tase di ndokkelante ndax lan ndax xam nañ ni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki nga xam ne nii moo gën xayrul wara moom moo gane si àdduna ba tax nag tey ñu ñëwati nag ci seen émission bi comme nu ñu koy baaxoo ci chaîne bi nga xam ne moom ngeen taamu muy Al Amine TV ñu ñëwaat tey fas yéenee waxtaane nag ki nga xam ne nii mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax olof dafay wax ni jaay laalo fa cere ja ñore te yaakaar naa ni nag waxtaane sayyiduna Muhammad jaadu na ci saa su ne ndax bu nu xëyee war nañ di ko waxtaanee bu nu gontee war nañu di ko waxtaanee waaye ku xëy rek sant borom bi subhanahu wa taala war ngaa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
loolu tax nag ci weeram wi nga xam ne nii fa tabaarakallaahu ku nekk war na cee am ak njàngat ñu jël si nag sunu wàll daal di bëgg nag waxtaanee ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag dafa yaatu ndax géej la ku nekk mën ngaa tànk ñi tànk ay siwo ñi ay paan ñi ay bërigo waaye wallahi du jeex mukk ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo toll noonu. Oustaz Paba Hann dinay faral di wax ni sayyiduna Muhammad mooy ku sakkan ki comme ku sakkan la nag ñëpp a ci xaj te ku nekk mu ne sa cay waxtaanee fii ba àdduna di tukki te wallahi du jeex. ci kaw loolu nag moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dinañ ko waxtaanee ndax moom dafa mel ni buñ ko dee misaal moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay mel ni ngelaw nit ki nga xam ne nii fattu na jékki-jékki noyeetul jékki-jékki rek ngelaw gi ñëwaat ci moom ba mu noyyi tawfiix googu muy àndaat ak sant noonu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel ci xeet ki wala sax ñu ne lëndëm ci biir reer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy leer ci biir lëndëm gannaaw bi nit ñëpp nekkee ci lëndëm nag moom sallallahu alayhi wa sallam moom moo ñëw daal di doon leer ndax bi borom bi subhaanahu wa taala bindee ki nga xam ne nii mooy yonent yàlla Aadama alayhi salaam bind na ko ay at yu bari waaye ba tey taxatul mu dem ndax ci zaahir mun nañu gis ni yonent yàlla Aadama moom lañu njëkk a bind waaye sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci baati moom moo jiitu ndax moom la borom bi subhaanahu wa taala njëkk a bind. kon ci loolu la cofee ci leeram tabbal ko ci yonent yàlla Aadama alayhi salaam ngir mu mën a mot ci li nga xam ne nii moom mooy nekk doomu aadama ñëw fii ci àdduna. loolu nag tax na ba tey sayyiduna Muhammad mun nañ ko waxee ni dafay mel ni ndox moo xamante ne ndox mu neex la boo ko dee natt ci ab jullit lu mu war a doon ci yow nit ki mar sonn lool gis ndox moo xamante ne ndox mu neex la ndox moo xamante ne ndox mu sedd la ndox moo xamante ne fa tabaarakallaahu ndox mi ngay naan di yëg bànneex mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. loolu nag moo tax waxtaane ko ci ab askanam lu nu miin la ci dëkk bi ndax tey yaakaar naa ni ñëpp xam nañu kan mooy waajuram moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëpp xam nañu Amina moom mooy waajuramu jigéen waaye Abdallahi fa tabarakallah moom mooy waajuramu góor mu soqee ko nag ci askan wu baax askan wu tedd li ko dalee ci ay maamam ba li mu mujj fa tabarakallahu amul kenn koo xamante ne mu nees na ko cee jam ngir lan ngir ku nekk am na loo xamante ne mus nga koo def ba ñu dàqantal ko ci sa tur ci ak mbaax kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ba tey ñu war a nag xam ni gannaaw bi ñu xamee loolu jëmmam ndax tey wax naa ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu wàccoon fii ci Sénégal kenn du ne kii kan la ndax jot nañ koo jàng ci téere yi ndeysaan moom Cheikh Seydil Hadji Malick bind ko ci li nga xam ne ni moom mooy xilaatu zahab fi siratil arab ba nga xam ne ni tey xàmmee nañu bu àndaan ci ay nit njoolul ba sut leen waaye fa tabaarakallah bu àndeek ay nit du gàtt ba kenn du ko gis moom sallallahu alayhi wa sallam ku nekk jàng na melokaanam ci biir nit ñi waaye nag gannaaw bi ñu ko xamee ba pare day jaadu nag ñu xam ndax nit ki gannaaw bi nga ko xamee bu jàllee li nga xam ne moom mooy jëmmam dafa am lu importance lu nekk ci nit moom mooy jikko te itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bi ko borom bi subhaanahu wa taala bindee dafa namm nit ñi jaamu ko waaye naka la war a mun a def ba nit ñi jaamu ko moo tax naka la nit yonent borom bi subhaanahu wa taala mun a def ba nit ñi tegu ci yoon wi nga xam ne nii fa tabaarakallah mooy mu baax moo tax mu jël sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di koy yónni ci jaamam yi ngir lan ngir mu doon koo xamante ne nii daf leen di xettali comme ni mu ko waxee ci alquran innaka la tahdi ila siratil mustaqim siratillahi allazi lahu ma fi samawati wa ma fil ardi borom subhanahu wa taala ne ko yow yaay li nga xam ne nii yow yaay jubal kon sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ koo tànn ngir mu doon yoon woo xamante ne ni dañuy demee ci borom bi subhanahu wa taala kon loolu moo am waaye yonent bi borom bi mu ko bindee ba pare nag dafa am loo xamante ne nii loolu la ko tànnee muy loo xamante ne nag ku nekk am na si ak njàngat ndax mbir bu ñëwee ñun ñëpp dañu war a teg xool lan lañ ci war a mun a jëlee balaa gàmmu déwén am koo xamante ne am na lum ci jàngee moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam borom bi subhanahu wa taala ne
taggeewu ko ci Amina moom mooy yaayam borom bi subhaanahu wa taala ne taggeewu ko ci Abdallah moom mooy baayam waaye nag daf ko taggee ci loo xamante ne nii fa tabarakallahu moom mooy jikko moo tax mu ne ko wa innaka la'ala xuluqin azimin yow sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tànnee nañ la taggee nañ la ci am nga jeexital jikko yoo xamante ne nii kawe ne ci mbooleem jikko yoo xamante ne nii ñi fi jiitu woon am nañ ko kon sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li tax mu féete mbooleem li nga xam ne nii moom mooy yonent yi ci kaw mooy dafa amoon jikko boo xamante ne nii jikko yu rafet la dafa amoon jikko yoo xamante ne nii fa tabarakallahu jikko yu tedd la dafa amoon jikko yoo xamante ne nii jikko la yoo xamante ne nii ku ko am rek fa tabarakallahu da ngay daal di texe yooyu jikko nag dafa jaadu yow gannaaw bi nga nekkee ab jullit wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah nga jàngat ko waaye itam xam ko ngir lan ngir tegu ci ba su ëllëgee nga mun a doon koo xamante ne nii fa tabarakallahu jullit ngay doon bu mat sëkk ndax loolu la maam Cheikh Seydi Hadji Malick wax walaysa nafsun ala xubbin bila amalin wa taabi'an sunnatal muxtaara taxtanam Cheikh Seydi Hadji Malick ne àndut ak nit ki di wax ni dama bëgg goo xamante ne nii du ànd mukk ak jëf loolu ku bëgg Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dangay tegu ci li nga xam ne ni moom mooy sunnaam waaye danga koy roy ci ay jikkoom yoo xamante ne nii fa tabaarakallah jikko yu tedd la moom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag jikkoom yooyu borom bi subhaanahu wa taala ngir préparer ko moo tax daf ko teel a defal njëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax risaala gi di ñëw ci moom ndax keroog bi nga xam ne nii moom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon na dem fële ñu naan xaaru Xiraa doon fa wéetal borom bi subhaanahu wa taala bi mu fa demee toog fa tuuti ku ne xam na ni keroog ba ko Jibril di njëkk a ñëwal naan ko iqra moom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tiitoon na jaaxle woon na mu xalaat naka la war a def mu daw nag ci soxnaam sa nga xam ne nii fa tabaarakallahu dafa mot soxna ndax soxna dañu koy doyee ni góor bu jaaxlee ba ñëw si yow nga dalal ko góor bu jaaxlee ba ñëw si yow nga tatagal ko góor bu amee meree sax ci àll ba bu ñëwee yow yaa ko war a dalal Seydina Xadija keroog bi nga xam ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jaaxlee na xaaru Xiraa ndeysaan mu ne xaaral ma dem mu daw yegsi ci li nga xam ne ni moom mooy Sayyidatuna Xadija ndeysaan daa di yegsi ca moom Sayyidatuna Xadija bokk na ci li tax mu wax ko ne ko yow Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ubassiru fa wallahi laa yu'azzika Allahu abadan daf ko ne wallahi yow Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bul jaaxle de ndax yow borom bi subhaanahu wa taala du la mës a gàcceel du la mës a toraxal du la mës a teg loo xamante ne luy metti la moom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax lan innaka la tasirul rahim nee na ko yow dangaa nekk koo xamante ne nii dangay jokk mbokk kon bokk na ci jikko yu rafet yi nga xam ne nii war nañ ko tànnee ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy am na ay jikko yu rafet lu mel ni ki day jokk mbokk gi tasaaroo na fi ñu toll ku ci nekk ca fa nga féete yaakaar nga ni kat yow kat mbokk yi dañoo war a féewaloo ndax liy defar mbokk wax nañ ni ñett yëpp dara saxu ci karaw kon Seydina Muhammad bokkoon na ci jikkoom yu ñu njëkk a tudd Sayyidatuna Xadija njëkk ko tuddal mooy ko yow mii kat dangaa nekk koo xamante ne nii dangay jokk mbokk dangaa nekk koo xamante ne la tasiru rahim doo koo xamante ne nii dangay dog mbokk kon benn jikko la boo xamante ne nii war nañ ko jàngee ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko ba tey watu saddiqal xadiisa nee na dangaa dëggu yow Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci say wax ndax ku ne xam na ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci xadis mu ne nit dina nekk ku dëggu di wax lu dëggu di jëfee lu dëggu ba ñu bindal ko ci
ci borom bi subhaanahu wa taala diw doomu diwkat ku dëggu la waaye nee na nit dina tàmm safaan ba mooy wax loo xamante ne du dëgg mooy fen ñu jéggalu ci kàddu gi waaye dem ba tàmm ko ba ñu bindal ko ci borom bi subhaanahu wa taala diwkat du waxkatu dëgg yàlla nañ ci yàlla musal moo tax itam bokk na ci jikko yu rafet nit koo xamante ne nii fa tabaarakallahu day dëggu ci ay waxam soo demee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci màndargay naafiq nit koo xamante ne nii saa bu waxee rek wax loo xamante ne nii du dëgg kon nañ koy bàyyi xel bu baax a baax waaye mu ne ko wa taxmilul kalla yow Seyduna Muhammad danga tàmm yenul nit ñi li nga xam ne nii moom mooy seen coono yow Seydina Muhammad dangay yenul nit ñi li nga xam ne nii mooy seen coono yenul nit ñi seen coono nag boo ko déggee mooy koo xamante ne nii fa tabaarakallaahu lépp luy soxlay nit rek moo nga cay dox mooy koo xamante ne bu déggee diwkat dafa feebar dana dox ba ca moom fa tabaarakallaahu daal di koy seet bu déggee ne diwkat am na soxlay nangam dootul nelaw loolu dafa faj aajo yooyu am na wallaay am na ci kilifa yoo xamante ne ñu ngi ci fii biir Sénégal noonu la leen borom bi subhaanahu wa taala bindee ndax fu nu déggee ne nit kat am na soxlay nangam dañuy dox Sayyidatuna Xadija ne ko yow daal wa taxmilu kalla dangay yenul li nga xam ne nii moom mooy coonoy nit yi kon yow de borom bi subhaanahu wa taala du la toroxal mukk waaye itam mu teg sa wa taksibul maaduda nee na ko yow Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku ñëw rek di la jàmbatal koo xamante ne dafa ñàkk ba ñëw si yow nee na ko di nga ko dimbali waaye nag dafa am benn sew-sew parce que waxu ko watu tafil la waxu ko watu taqil maanaam yow ku ñëw di la laaj rek koo xamante ne dafa ñàkk danga koy jox waxu ko loolu mais daf ko ne wa taksibul maadud nee na ko ku ñàkk ba ñëw si yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di la laaj dimbal yow danga koy dimbali ba pare jox ko solution boo xamante ne nii dootul ñàkkati wala jox ko loo xamante ne bu ca jàppee dafay dem ba dépendre ci boppam dootul dépendre ci kenn loolu la olof di wax ni may ma jën jàngal ma ni ñuy nappee moo ko gën Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam noonu la daan dundee ak li nga xam ne nii moom mooy nit ñi ku mës a ñëw wax ko ba léegi sax am na ci mag yoo xamante ne ndeysaan boo ñëwee ñu ne la booleel nangam del def nii ci alquran del def lii léegi nga gis li nga xam ne nii moom mooy njëriñ kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku mës a ñàkk ba ñëw si moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf lay dimbali ba noppi nag ne la lii ak lii kat boo ko defee wala nangam kat téye ko di nga gis yokkute ci yow loolu itam bokk na ci jikko yi nga xam ne nii moom mooy jikko yu rafet yoo xamante ne war nañ ko jàngee ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko wa tuqriq dayfa yow Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dangay teral sa gan kon yow borom bi subhaanahu wa taala du la gàcceel mukk ku ne xam na ni nag teral gan dafa bokk ci màndargay islaam képp koo xamante ne dangaa bokk ci lislaam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfa nee na képp koo xamante ne gëm nga borom bi subhaanahu wa taala gëm li nga xam ne nii moom mooy bésu pecc soo amee gan na nga ko teral kon bari na koo xamante ne nit dina ñëw ci këram mu koy siis mu koy soxaree mu koy dàq mu koy toroxal wallahi na xoolaat est-ce que moom ab jullit la ndax jullit dëgg dafay teral li nga xam ne nii moom mooy ak moroomu li nga xam ne nii moom mooy jullit kon ci loolu itam Sayyidatuna Xadija ba tey mu ngi wax ak yonent bi ne ko yow yàlla du la toroxal ndax yow dangaa mën a teral li nga xam ne nii moom mooy sa gan mu teg ci wa tu'inu ala nawaami bil xaqi mu ne ko dangay dimbali yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi nga xam ne nii dañuy attewoo ci dëgg waaw dangay dimbali ci ñi nga xam ne nii fa tabaarakallah dañuy attewoo ci dëgg te anna al xaqa lillahi dëgg yàlla moo ko moom te yàlla itam moom mooy dëgg kon képp koo xamante ne nii dangaa yor
jikko goo xamante ne mooy dëggu fa tabaarakallaahu gis nga da ngay mujjee doon koo xamante ne nii borom bi subhaanahu wa taala day féetewoo ci yow. kon na nga xool bu baax sayyidatuna Xadija lii nga xam ne nii fa tabaarakallaahu wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ay jikko te lii yëpp xoolal ni avant sax bi ko borom bi subhaanahu wa taala di tànn ngir mu doon ab yonent la amee woon jikko yi. kon sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko tànn tàggatal ko boppam ngir mu doon li nga xam ne nii moom mooy yónnee ko ci kaw suuf mu doon ab ndawam. kon ku ne xam na ni nag lii Busayru wax ne alifatu nuskata wal ibadat wa xalwatal titfa wa hakada zun naja. ki nga xam ne nii mooy Busayru dafa wax ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàgg naa topp yàlla depuis bi mu nekkee xale ndax ku ne xam na ni nit ki dina màgg sax soppeeku jaar ci yoon woo xamante ne yoon wu baax la fekk ba mu nekkee xale xëy na safaanu woon na woon su boobaa nag dafa am nit ñi luñ koy yeyee waaye su fekkee ni nit la koo xamante ne nii sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amul dara loo xamante ne nii nit munes na koo jàmbaaraam ba mu nekkee xale ni def na ko loo xamante ne nii jaaduwul moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon yooyu yëpp dafay wane ni borom subhaanahu wa taala daf ko tànn ba pare préparé ko ngir mu nekk koo xamante ne nii moom mooy ñëw ci xeetam bi waaye loolu yëpp dafa wax ni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam innama bu'istu li utammima makaalimal axlaaq. nee na man sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dan maa yónni ngir ma mottali jikko yoo xamante ne mooy yu rafet yi. kon sayyiduna Muhammad benn rek li nga xam ne nii moom mooy mission la amoon ci kaw suuf mooy defar nit ñi waaye defar seeni jikko ndax ku ne xam ne ni jaamu yàlla dëgg sax moom mooy jikko bu rafet. nit ki sa jikko bu rafetul munoo doon nit koo xamante ne nii ku mot nga ndax moom la ñuy wax ni jikko moom mooy nit te bari na koo xamante ne nii dinañ ko wax ni diw de baax na torop waaye jikkoom bi moo mel nangam déedéet su boobaa dootul doon ak mbaax ndax al birru xusnul xuluq loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dëggi-dëggi mbaax mooy rafet jikko. kon sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kuy wut jikko ju baax kuy wut jikko ju rafet ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga koy fekk. moo tax Safiya bintu Xuyaya ibnu Axtab di soxnaam dafa wax ni maa raaytu axsana xulqan min xuluq rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. nee na man de musumaa gisuma benn ku rafet jikko ba mel ni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. kon ndeke sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rafet jikkoom gi sax dafa dugg ba ci biir këram ndax ku ne xam na ni sa soxna sa doom wala sa wéyjur wala sa rakk ñii dañuy ay nit yoo xamante ne yu la jage lañu ndax dañoo dëkk ak yow li mbedd mi mën a seede ci yow kat fa tabaarakallaahu su ko waa kër gi seedee day doon loo xamante ne nii lu dëggu la. moo tax ndeysaan ñu daan wax ne bu ñu nee diw baax na ñu laaj ba xam mbokk yaa ko wax. sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag ci rafet jikko ga fa tabaarakallaahu dem na ba ay soxnaam seedeel ko waxul ni sax ku rafet jikko la rek waaye dafa ne man de maara aytu gisuma wër naa xool naa waaye fa tabaarakallaahu gisuma ku rafet jikko ba mel ni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wala sax ku gën a rafet jikko sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gisuma ko. Anas mi nga xam ne nii nee na liggéey naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam asara sinina nee na fukk ci ay at man de liggéey naa ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musuma wax lan moo tax nga def nangam yow Anas ma def dara rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ma yow lan moo tax nga def lii wala nee na mu ne ma xarraaytu lu tax nga def nangam lan moo tax yow nga def nangam Anas nee na musuma koo gis loolu nag njàngat la
ñun ñi nga xam ne nii dañoo am ay employé ñu nekk ci biir kër gi wala sax ñu nekk ak ñoom ci biir bureau yi wala sax ñu nekk ak ñoom ci marché yi xam naa da ngay jaay da ngay distribuer keneen mu jaay war ngaa xool ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan la nekkee woon ak li nga xam ne nii moom mooy ñi ko daan liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax nit boo ko bëggee te alquran ne la bul xool kenn xoolal ki nga xam ne nii moom mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam def ko sa référence kon war ngaa xool jikkoom yi nga xam ne ni daf ko amee woon nga jëfe ko loolu itam dafa baax ci am nit. Aïcha ba nu ko laajee dafa ne musuma gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara ba xaadimam muy dóor koo xamante ne nii ab mbindaanam la wala sax muy dóor kenn musu koo gis moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aïcha nee na musuma gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di dóor kenn wala muy def dara loo xamante ne nii nit ki da cay am lu la naqari. nee na sax musta rey lu dul ni koo xamante ne nii fa tabaarakallaahu dóor boo xamante ne dóor bu gaañ la mu ne ci li nga xam ne nii moom mooy ci yoonu yàlla. kon Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na ay jikko yoo xamante ne nii mënees na cee jàng daal di suy jëriñu moo tax nag gannaaw bi lii yëpp tasee moom mi nga xam ne nii moom mooy maam Cheikh Seydil Hadji Malick xam ni kii mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kii nga xam ne nii fa tabaarakallaahu mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doomu Amina ja ak li nga xam ne nii moom mooy Abdallah yàllaa ko yónni wóolu ko yónni ko ci xeetam wi maam Cheikh Seydil Hadji Malick nag xam ni man kat kon jaratul may dem fenn naa wéeru ci ki nga xam ne nii borom bi subhaanahu wa taala da koo doyloo ndax yàlla bu bindee asamaan nit yee tax bu bindee suuf nit yee tax bu bindee li nga xam ne moom mooy gàncax nit yee tax waaye nag lenn dong la bind ngir boppam mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax maam Cheikh Seydil Hadji Malick bëgg gu mu ko bëgg ak xam dayoog Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa laysa li amalun alxaaka yaa xamadi siwal mahabbatu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam nee na man Seydil Hadji Malick man de yaakaaruma ci julli yi yaakaaruma ci woor yi yaakaaruma ci aji màkka yi li ma yaakaar ëllëg ak sama digganteeg sama borom mooy cofeel gi nga xam ne nii am naa ko ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon loolu itam dafay wane ni nit ki ala kulli xaal sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doy na kiiraay te mu doon lu dëggu nag ndax bari na koo xamante ne ndeysaan bu ñuy waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu fi tasu tekki la mu takkoon yulli ay xaalisam maye ko jooy te jamono ya ñuy waxtaanee am na loo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bind na ko tere ko fi te moom mu nga koy jëfe kon est-ce que bëgg na ko. bari na ci programme yooyu dem ñu tudd Seydina Muhammad diw tëb mbëkk potay def nangam mu ne lan dama bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yow mun nga ni da nga bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te jëfewoo ci dara ci li nga xam ne nii digle na ko kon am na sag cofeel li nga xam ne nii des na sa digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax nag ci loolu ba tey moom Cheikh Seydil Hadji Malick xam yonent bi bëgg yonent bi xam ni kat ànd ak yonent bi mooy sens te ànd ak yonent bi mooy li nga xam ne nii moom moo gën a wóor ndax kat keroog yawmal qiyaam bu ñëpp dekkee ku dem si li nga xam ne nii moom moo yonent yàlla Adama mu ne la nafsi sama bopp laa tal nga dem ci yonent yàlla Isa mu ne man kat dama am problème bu ma lijjate ndax dañ maa jiiñ ni doomu yàlla laa nga dem ci yonent yàlla Moussa alayhi salaam mu ne am naa problème bu may lijjanti ndax am na ku ma reyoon ñooñ ñëpp foo dem rek ñu ne la nafsi waaye ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la ñuy dem mu naan ummati ne borom bi subhaanahu wa taala sama xeet koo xamante ne nag dafa bëgg xeetam ba lépp loo xamante ne nii fa tabaarakallah luy ay ngëneel la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg na ko moo tax maam Cheikh Seydil Hadji Malick ne ala azimu laylal wiladat nee na ñëw leen fan la ñu jëm maam Cheikh Seydil Hadji Malick mu ne ñu màggal lan la ñuy màggal juddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom moo jara màggal moom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soo déggee kuy màgg rek
fa tabaarakallahu cag màggam nga sofee cag sa màgg kon kooku jar nañu waxtaane ko jar nañu xam ko jar nañu roy jikko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax nag loolu dafa jaadu pour ñëpp ñu wax ko ku bëgg a xam nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam demal si xilaasu zahab ndax fa tabaarakallahu li ko taalif ba waxoon maam Maodo si amoo moroom jëfal nga yàlla sa boroom tagg rasuulu ñëpp yéem tànk taggam ya jël nga ko tan ba yoneen ba tàmbalee nekk di leer nga tàmbalee xilaasu zahab bi gën a leer fi leer gi jaar wax nga ñu ko moom Cheikh Seydil Hadji Malick kon jaadu na ñu dem xoole li nga xam ne nii moom mooy téere li nga xam ne nii xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moom moo ñu wax yonent bi naka la juddoo kañ la juddoo fan la juddoo ak fa tabaarakallah nu mu ganee àdduna njëkk muy ñëw moom Cheikh Seydil Hadji Malick mu wax ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njëkk muy ñëw naka la ñëwee ak fa tabaarakallahu naka la dundee kon nag mu ngi noonu moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax naa ko bi ma koy tàmbali nee naa ni moom géej la tànk ji du ko tax a jeex kon nag fa tabaarakallah nañu xool jikko yi nga xam ne nii sunu yaa Xadija wax na ko ñu tànn ko jëfe ko balaa déwén benn bi mokk ci ñun ndax njàng loolu lay jëriñ ko defee nag xam naa incha allahu rabbi dañuy fas yéene rek yemale foofu waxtaan bi ba beneen yoon su ko defee nag ñu sant bu baax a baax ki nga xam ne nii moom mooy soxna la borom la sagesse nekk fee sa jëm ñaajo gannaaw raay nga xam ne nii fa tabaarakallah moo ñu defal kanam yi ba ngeen ñëw mun a xool boo xamante ne nii fa tabaarakallah xool bu jaadu la muy ci numéro 77 728 44 64 ci loolu ngeen koy jotee waaye nag duñu jeexal mbukk te santuñu li nga xam ne nii moom mooy internetu Al Amine TV soppe yi fa tabaarakallahu li nga xam ne nii dañuy bàyyi xel émission bi bëgg ko lool waaye bëgg chaîne bi ba abonné ci ñu ngi leen di ziyaara bu baax di leen ndokkeel waaye di nuyu di ziyaara fa tabaarakallah sunu sëriñ ki nga xam ne nii fa tabaarakallah bu dul woon ak moom dina ñaaw lool kooku mooy sëriñ Abdoul Baaxi Gaye nekk feeta Thiès jaar fa itam nuyu Haaj Mansour Gaye bu Baye Alaaji Gaye waaye itam Haaj Babou Sarr Baye Alaaji Gaye ñu ngi leen di ziyaara bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay waaye nag duñu fàtte mukk suñu wayjur yi nga xam ne nii fa tabaarakallah su dul woon ak ñoom duñu fi ne te ñoom itam ñoo nu jur jàngal ñu teg ñu ci yoonu siraatul mustaqim ñu leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaar di nuyu soppe yi mboolem koo xamante ne rek sa bët fa tabaarakallah tegu na ci vidéo bi xamal ni nuyu nañ la béggee nañ la safoo nañ la tabaarakallah di leen ñaan yàlla mu may yàgg ñoo may ñu fekke at yu baree bari te fa tabaarakallah ñu yàgg ko fekke di ko teewe di ko taxawal mawlaaya salli wasa lim daiman abadan ala habibika xay di xarxi kullihimi jaajëfal suñu technicien yi nga xam ne nii fa tabaarakallah duñ leen fàtte benn yoon ku ci mel ni Ajuma Saw nekk ci caméraman bi ak ki nga xam ne ni mooy Haj Babacar waaye suñu DG itam duñ ko fàtte benn yoon muy Haj Mor ñaanal ko yal na yàlla taxawu leen yàlla yaatal bërëb bi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba beneen yoon wa axiru daawaana alhamdulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Baldar 100% bi yéen di leen nii Baldar Zawiya